yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ca xare Badar dafa doon defar sàppe jullit ñi ci biir ba muy defar sàppe jullit ñi mu ngi yor aw yet mu romb benn waay bu tudd Sawad ibnu Ghazaya yonent bi daadi jël yet wi laalale ko biir bi ne ko istawi ya Sawad ne ko tollalal ak nit ñi yow Sawad nag daadi ne yonent bi yow yonent bi aw ja'tani wa qad ba'asaka allahu bil haqq wal adl yow yonent bi gaañ nga ma te yeneen yàlla def laa yónni ci dëgg ak maandute kon nag dama bëggoon fayu yonent bi daadi jël yet bi yët ko ne ko acca daadi ne ko ñëwal nga fayu yëkkati yéram ne ko jamaatal yet bi ci sama biir Sawad daadi jël yet bi ndeysaan ñëpp jaaxle yaakaar ne Sawad day fayu Sawad daadi ñëw ba ci biiru yonent bi ndeysaan sëgg ci di ko fóon mbir mi nekk mbir mu daw yaram lool yonent bi ne ko yow Sawad lan nga jublu si lii Sawad ne ko yow yonent bi gis nga lii ñu jàkkaar lool muy xare bi amaan na sama bakkan des ci xare bi ma bëgg nag kóllëre gi may mujj kóllërante ak yow mooy sama deruk yaram laal sa deruk yaram loolu moo tax ma sëgg sa biir bi nii di ko fóon allahu akbar ndeysaan mbir mi daw yaram lool yonent bi daal di koy ñaanal yiw am na ku ñuy wax Usayd ibn Hudayr moom nag waaju baax la waaye nag ku safoon xorom la ku xorom woon la lool daan bari lu muy reetaan loo nit ñi ci ay jataay am bés mu nekk ci jataay boo xam ne yonent bi ak saxaaba yi ñoo ci toog mu nekk di waxtaan nit ñi deree ñu jekki rek yonent bi daal di koy laalale ab loxom mu ne gaañ nga ma yow yonent bi damaa bëgg a fayu yonent bi ne ko bismillah kon ñëwal nga fayu mu ñëw ndeysaan sëgg ci yaramu yonent bi di ko raay ak di ko fóon mu ne lii laa namoon waaye nekkutoon ni dama bëgg a fayu allahu akbar mbokk nii la saxaaba yi fonke woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba daan fóon yaramam ak i tànkaam ak i ay loxom foo natt seen cofeel ci yonent gi rek weesu na ko kon nag ngal la na suñu borom may ñu xeetu mbëggeel ak cofeel gii nga xam ne moom la saxaaba yi amoon suñu borom defal ñu ko bàyyi ci xel te nga abonné ci suñu chaîne YouTube Xamle TV ngir vidéo yi ñuy def ci histoire yi muy vidéo yu gudd lool yoo xam ne foofu rek lañ koy dugal vidéo buñ ci dugal mu bañ la raw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu